bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallama taslima. dafa mel ni kàddu yi ñi ko gën a ñi ko gën a moom mooy ñi nga xam ni seen ngëm ci science rek la yem, ñi nga xam ni gëmuñu la vie de demain après la mort ñoo ko gën a moom. waaye teewul ñi ànd ak ñoom ci seenu doxalin ak li ñuy nekk à 100% itam am nañ ci wàll. xam nga diggoon naa leen ni xam ngeen ni diggoon naa leen ni lay sal birru bi nga xam ne ku tedd ki moo ko def, traduction bi ci nasaraan ak anglais bi ñemee ba ca kanam faw ñu koy génne ñu ciy génne par séquence ndax jamono moo ko laaj. waaye ni nga xamante ni bii noonu la adduna bi tëddee ak grande puissance yi ni ñuy doxalee fi mu toll nii ci science. bu ñu delloo ci alquranul karim ci suratul araf ci aaya 123 ci diggante Firawn ak Muusa ak njabootam, ci li Firawna doon wax ni dinaa dagg seeni loxo ak seeni tànk te dinaa leen di terroriser yéen ñëpp. dafa mel ni jamono ji ñi nga xamante ni bii ñoo yore pouvoir yi dafa mel ni ñoom ci beneen façon lañ koy defee mentalement. waaw nga xam ni defuñu ko physiquement waaye ñi ngi koy def mentalement. loolu itam ma bëgg rek ñu bàyyi ci xel ñun waa Sénégal, rawante nag suñu état. ndem suñu njiitul état dafay ko xellu ba noppi di aji gëm, moom bu dee man ci li ma séq ak moom laay waxee, bu dee man dama koy ñaanal ci ku tedd ki rek ngir li nga xam ni mënut a ñàkk ci état ak moroomu état ak chef d'état ak moroomu chef d'état moom mu ci gën a settantal bu baax aw doxinam. lay jóge ci kaw di wàcc si fii mu ci xool rek li nga xamante ni bii ñun moo gën ci ñun. waaw li nga xamante ni bii gënul ci ñun rek ci domaine yëpp li nga xam ne gënul ci ñun mu leen koy bàyyee. moom loolu laa koy ñaanal ci ku tedd ki, ndax it nag sama digganteeg moom a tax fi toll ni bari na loo xamante ne bii dama koy bëgg di wax, waaye dama ko ci bàyyi xel ndax damay bañ leen loo xam ne day xajamal liggéeyam wala yu demee noonu. waaye du tee nag ndem guide la, ndem leader la, ndem révolutionnaire la boo xamante ne bi dafa entamer une révolution pacifique, waaw, et durable. waaw ndax man bu ma fi nekkatul woon ni révolution ba day am ñu koy continuer parce que dëgg la. waaw révolution pacifique la nag bu concerne domaine yëpp. waaye fi ñu toll dafa am fu jamono toll foo xamante ni bii dañoo war a libérer nit ñi mentalement. foofu la jamono toll. waaw dañ leen war a libérer it physiquement. wax naa léegi aaya ba ca Araf la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum ji nga xamante ni bii moom la Firawna waxoon waa kër Muusa. physiquement moom la ko doon defee. waaw ak bu góor juddoo mu raylu la, bu jigéen juddoo ñu bàyyi mu dund. loolu waraloon histoire Moussa demee na mu demee ci jamono. waaye fi ñu toll nag le monde actuel mentalement la ñu koy defee. waaw mentalement la ñuy dagg loxoy nit ñi ak tànki nit ñi. waaw mooy doo def li nga war a def ci say loxo, doo jëm fi nga war a jëm ci say tànk, doo dox li nga war a dox ci say tànk. loolu nag mentalement fi ñu toll la ñu koy defee. loolu ñun bu nu ci bokk, ñun Sénégal bu nu bokk ci loolu. waaw
ñuy ñaan président Macky rek moom muy settantal loolu bu baax a baax waaw donte état yi dañuy solidaire ak seeni façon itam ndax itam laïcité bi nga xam ne moo fi xew loolu mooy waral état di am benn réflexion boo xamante ne bii da koy teg ci stratégie ak programme bu précis boo xamante ne bii ay agent yépp dañu koy respecté loolu moo tax situation bii demee ni muy dem nii waaye fii moom lu yërmande ji gën a mën a yaatu rek waaw yërmande yi ko tedd ki ndem tas na ci ñëpp tas na ci état bi tas na ci ñëpp luñ ci mën a jël rek nañ ko jël rek baaxee ko peuple bi waaw loolu daal bu ñu ko defee rek moom waaw dëgg la am na ñu muy metti ci ñoom waaye bu ñu jëlee yërmande yi ko tedd ki fu mu ko def rek ñu jëm ci awut rek dajale ko bu ko defee rek nit ñi jariñoo ko bu ko defee loolu nañ yaatal yërmande ji rek tey dinaa fàttali bayit ba nag xadd fakk kabala xadd ba sa fadd la fa zurru wala wana fu jaay jooju moo waxoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu